la jël nga ñoo xaal bu tojange nga ñoo la jël nga ñoo xaal bu tojange yow sonal nga ñoo ane kii gi génn la jël nga ñoo xaal bu tojange laa ilaaha illallah ay waay 2 heures ko kër yéen bu ko la waay ah yaa ngoo yaa ngi neex de natt ba nag yaa tax ma bokk ah sa kanam gi ne seet bu doon sëy lam yor wat bis bu nu ma teglu sama xaar ba fàtte nga way ndax man ku ma gis ni tubaarkàlla ba sàllal di ko fukki question du ma tëgg yéen bi yaay natt yi ma bokk bari na nday war da jeng saala way ndeer borom étage yaa bu sa sàll ngaara lam toro buur géde tubaarkàlla may mbokku Sénégal bu ma njambaanee mu neex te damaa bëgg xaal na ci ba may bokk à cause de toi man waaw maa tax nga bokk ne damaa bëgg nga sal faañi di filaale di sànni di ma ci sa biir woon say doomi buur géwël nga wala sama morom ñoom salaam ak gaa yi tey ñoom am na ci tubaarkàlla lu la yàlla teg ci loxo nga ne yàgg rek ne yow doo saabi dama di jaay ma topp dem sa ndijaay bu la toppatoo sa naka dëgg na waaw maa ngi nii toog damaa bëgg nga filaale sànni ko sànneeku sa lii nga sow ñu ëtt bu amuti xare waaw damaa bëgg nga saabi natt bee bu ma ko toggee waaw ñu dem nga saabi sa bën bii sa jaal bi nga xam ne ku mu ree nga dem bàqe bii nii waaw waaw sa xulleeku bii ni ku ni fase na la dégg xanaa kon nag may sànneel ay bët bët yi day def lépp laa lay changé nga résim sa lii nga tegale ni kuy ñaral lépp day dakk day def damaa bëgg bu ma teggee natt bi korite gaa ngi dikk waaw ma mën di leen espace bi ndax man jongo ma yu mel ni yow dama ne la may ma sa def lu gii nga war a baax ànd ak yow marché nga def say sutin yu saf-saf def say jin def say lokos ba sa xulleeku bii na ko na jabaram korite gaa ngi dikk damaa bëgg nga salfaan yor sa bongo bii ñi dàquñu li ñuy def doomu jiw la na ko kay dama ko mel ne écarté kulli sa bët macc sa buy ba wala say xoo def lu la saf dama mel ne bongo de waaye nii nga ne yàgg sa bopp bi laaj sa ku ñett dinaa lay bita xaadim wax nga réglé def lu baax man kay léeg-léeg boo ko defee lay loo wax dinaa ko def lu ma lay defa man damaa bëgg a lekk espace bi rek am ndogoole benn yoon fooy ko booya dama lay expliqué dañuy wax daal rek xam nga yow yaay sama yu xam nga dopp du doxal na dama lay expliqué déglu ma laa la wax waaw boo bëggee morom danga koy wuti du ma sa morom du ma sa mappandoo sa ndijaay laay toj garab doo toj sama gat du ma toj sa gana du ma sa morom sa démb fi la ma fekk sama nijaay ñëw may ma bàyyi ma si biir ma xam nga du ma yëg waaw yow baam ba doo la nga maam nga dinaa la wan doom ak imbécile ak defe yaa lu mu ñam may benn bu may ma laa la wax yow yàlla nga dee sa tàggu réew ngay mbaxar mbaxar nga doo yaa di fa nga yu bañ bàyyi ma laa dama may benn bu tàng sama nijaay ñëw dem ñu baare ma ndax yow baadoo la ko baama dem ma laa la jaawale naa sax yoonu ma jëm waaw dama yaa xam benn dem dégg naa la nga naan sama nijaay mënu ma ne la may benn bu tàng nga da ngay bañ yaa xam nga yow nijaay nijaay yeey yumpaañ ci kër gi yumpaañ sapaajo xaala ko la jël yabaate xaal de li ma yabe teg dama ko wax mu yunni ne ba xatax ñàkk xam sa bopp bëgg laa dimbali te xamoo sa bopp waaye sama ndijaay bu dëkkee ci kër gi tay xaal dina génn ci kër gi nii wala ci naa wala man dina wax ak man luy ma kaay ma ko ñaar ba gis nga buso amoo looy wax yow nga may verre nga déglu ma verre yow kese la jàpp verre yow kese la jàpp te li ma gën a nekk say verre sama jabar maa vie maa amooxe moom monde sama aljanna say verre day tolloo nen na mu war a mel yow xam nga ni barki borom dëgg sama àdduna boo ci xam nga man moo vivant laay ne saa yu waxee pare rek nga may yow ndijaay ban maa ngi laa la woon tubaarkàlla macha allah nga takk ma may muuri ma ca ndar muuri ma ca wàllu alifin la balla béy ma ko ma sànjebe dégg ba ca wàllu di jeeg fii ku ma ne aroon ma ngeen say mbokk ñu toog ba mu neex sa jarbaat bi di nuyu ni ne ba xaal bu toj mii ginnaawam gu baax de fu mu kum ne war a ñu ni jeeg ab jeega ji ndax jàpp ma dugal ma ci natt ma bokkute natt ba ndax bëgg koo dimbali xaal bi amul lu mooy wax pour ma yóbbu ko correcté ma dem def suuti nga def ay yëfu xaal bi yu naan ma damaa bëgg nga tëju ci néeg bi sama nijaay nii fu ma fekk sa gat man may moroma xaal day génn ci kër gi wala nga fase ndax kii baa manqué gum ma wan boppam bu mëq bii niroog la may bañ a tudd bu yangaar la ko yunniiral xaal bi la xam nan tëju ci néeg bi ndax yaa ne sama nijaay nee na yow baax na yow mënoo la sax te yow tubaarkàlla boo fi ñëwee ba léegi loo ma rëkkal valeur loo ma laa la yàlla teg ci loxo xaalis bi ñu déglu bu ñuy nekk suñuy bànneex boo may rëkkal jaanim bël ba ci subay mu ngi dégg nee na yaa ne ko mënoo léegi nag Bousso xam nga man lu ma jaaxal ci dafi Sénégal yëpp ay dof lañ waaye xam nañu xaalis xam nañu awra lu neex waaye ay dof yi jaaxaluñu la dafaale wu bopp xaal da ngay sangu mu la yër waaw maa la koy bañ a wax ndax bañ rek bañ laa jox xaal bu may sol yére mooy yër bëtam bii nga xam ne kulleeku na ku yër guwaat xaal ba ngay sangu yëpp na la lu neex kon xaalis dina sama yëpp li ma lay xamal daal nijaay maa ko mëntuñu ko kër dama ko xëy ndax lii ma lay bëggalee dégg ma su ma su guddee ma nokk la ci lu toog ma bàyyi yooyu dama woo mën nga dugg foofu sama xel ne ci man na nañ dem ci biir sama koor gi yàq waxal xaal may kan dama koy wax nee ko may xasan yow ma ko wax danaan teg
nawlu ma rek tuuma day génn war nga wàcc to lan rek dee teg ca rek jeexal xaa damay rey ndeyam nga xam ne day génn bu ma waxee mu dab la ay wax li ma lay xamal daal jeex na xaar laa la leeral ko ni ko man sa jabaru di jaay laa lay xasal yow mu ko yóbbu danaan rek baa nga mbokk ba àndandoo wax man dëgg te xam ni ku ma ne arool ba ngeen say mbokk ñu dëgg waxal ak ma war nga sax yaa ngi ci wàññi la ilaha illallah arawar njaay seetu lumbe jalmam nga yaasini jaa bu sa yaamaa leen gënal dama leen ko rusoo na wax xaal sa ndey sa baay say mbokk ci biti